bismillah barke borom Touba dama bëggoon indi ay leeral ci manipulation ak kàcc yi Alpha Ba di def ci xale bu jigéen boobu ñu tëj kaso ñu koy wax Ndeye Diom nga xam ne saaga kilifa diine la doon def ba yoon jàpp ko tëj ko ñaari ati kaso yoo xam ne nii ñetti weer yi lay tëdd. Alpha Ba di ci def ay manipulation bëgg a wane ne dafa am ko saaga yàlla ndaw si jël saaga yooyu delloo ko sëriñam te demeewul noonu dama leen di tegal ñaari vidéo yépp Ndeye Diom mii nga xam ne moom lañ tëj te Alpha Ba moo ko doon yéegal ci ay live am muy wax ay kilifa diine naka sudul noonu moog yeneen xale yoo xam ne nii dégg nga ci ginnaaw Alpha lañ topp. Alpha Ba am na 44 ans nekk Italie ñemewut a ñëw Sénégal am xale yu nekk fii Sénégal mu leen di sacrifier ñuy wax maanaam kilifa diine yi naka sudul noonu ba yoon teg loxo kii yàq am njàngam jamono ji mënatut a jàng indil ay waajuram ay jafe-jafe loolu lépp Alpha Ba mii moo ko waral te bëgg cee def ay manipulation nag ak wax ju dul dëgg tax mu naan daa am ku saaga woon yàlla ci seen panel ndaw si jël saaga yooyu delloo ko sëriñam te ndaw si bi muy saaga kilifa diine Seexul Islaam Baay Ñas la doon wax ju ñaaw te booba xale bu góor la doon waxal contrairement ak li ñu bëgg a gëmloo ne daa am xale bu jigéen bu yëg seen panel yi te ñoom ñoo tax sax xale bu jigéen ba wax ju ñaaw ju mu wax suñu borom te xale bu jigéen boobu amul benn sufiyanke bu ko défendre bañ na ko ba sufiyanke yi xamuñ ko sax xamuñ ko suñuy panel xamuñ fu mu dëkk mosuñ koo gis ndax ñoom ñoo ne ko sa sëriñ daa wax lii te loolu daa wuuteeg li yàlla wax sa sëriñ ak yàlla kan moo ci wax dëgg nga xam ne laaj boobu koy daxwa ku am xam-xam doo waxee noonu parce que yow yaa koy poussé kon bu dee dafa ne sama sëriñ moo wax dëgg yaa ko poussé mu wax yàlla naka su dul noonu te ñoom noonu lañ def léegi nag Alpha Ba daf cee def ay kàcc nga xam ne ñoom li sut ki waxoon ne wa fil mubtadiati la siyamal mujassima ziyadatun la tujadu fi gayrihim wa huwa annahum yarawna al kadiba li nusrati mazhabihim dañuy kàcc ngir dëgëral yoon wi nekk léegi dama leen di tegal ndaw si fi mu saagaa Seexul Islaam Baay Ñas ngeen jéggal ma nag mais leeral moo tax foofa xale bu góor la doon waxal ngeen bàyyi ko xel ki mu doon waxal léegi nag après ma indil leen fi xale bu jigéen bi ñu wax ne moom dafa saaga yàlla doon waxee ak moom nga xam ne yàlla miy leeral moo def sax kii góor la kii jigéen la kon ñu déglu fi Ndeye Diom doon waxee wax ju ñaaw Baay Ñas après ñu ñëw indi ay leeral bismillah. Ndeye Diom dëgër nga fit sama dëgër fit loo ci wax am na loo bàyyi. amagoo ci lépp Baay Ñas xaj la. mbaa njaaloo kàddu dëgg wàññi fayal sa micro boobu. fayal sa micro dafa am ñoo fi fekk ñuy wax fayal sa micro boo paree nga ñëw. bu jigéen di saaga nit ñi ngeen foog loolu la bàyyi jàngal loolu kese la bàyyi xamoon loolu kese la def ci yéen parce que 75 jabar moom ko am suñu ñëwee fii ay waxu sexe rek la ñuy wax 75 jabar ko am sexe rek ak Ndeye Diom c'est normal nag seen sëriñ si dafa jigéen de c'est normal lii du dara li muy wax nii di wax ay di nga wàcc moo ngaa toog nga xool man de pour man doo wàcc yow benn yow sëriñ bi nga gëm nga jébbalu ci moom 75 ans la dund mu am 75 soxna. asalaamaaleykum. at bu nekk benn soxna kon kooku fasekat bu mag la woon nit ku bon la. asalaamaaleykum. amul yërmande jigéen yow nga dund 75 ans nga dund 75 ans di nga takk sa jabar yëpp am nga 75 jabar te yow 75 ans kese nga am te yow xanaa balaa nga takk jabar sax am nga 20 ans wala lu mu néew am nga léegi 18 ans lu mu néew 18 ans wala sax 15 ans léegi ah diggante 15 ans ba 75 ans yooyu noonu maanaam yow takk nga fi 75 soxna nga am fi 75 ans nga bëgg fi am 75 soxna. waaye yow yéen ragal leen yàlla sa waay ngeen bàyyi seen suñu yéegee fii c'est normal ngeen di saaga xala yéen ay waxutaat kese ngeen xam problème mu sexe ngeen am parce que seen sëriñ yi ci loolu lañ nekkoon loolu lañ def ci yéen jigéen kese ak góor yéen loolu kese moo leen ñor moo tax soo leen yéegee fii saaga nday kon yaakaar naa dégg ngeen vidéo boobu amul benn xale bu jigéen bu fa saaga yàlla ba tax ñuy saaga kilifa diine ab xale bu góor lañ doon waxal di weccanteeg moom ay kàddu yu ñagas ñoom ñu bàyyi ko fa dem saaga kilifaam ngir naqaral ko naan ko sa kilifa dafa amoon ay 75 jabar ak di ci wax ju ñaaw te dégg ngeen ñetti xale yii Ndeye Diom ak ñaari xale yi ñaari cuuj yi nga xam ne boo leen xoolee sax xam ne féttaguñ ci nen Alpha Ba mi nga xam ne mooy responsable bi am 44 ans di cautionné saaga yi ñuy saaga kilifa yi ba pare bëgg cee def ay kàcc biñ tëjee xale bu jigéen bi naan daa am benn xale bu jigéen bu yéeg saaga yàlla nga xam ne kon ñaari vidéo yi ñaari séquences yi du benn mais comme que waxaa bis ci kàcc lay jaamoo yàlla dañoo bëgg a def manipulation na seen message jàll rek mais dëgg ñoru leen léegi nag dama leen di tegal beneen vidéo bi fi nga xamee ne xale bu jigéen boobu yéeg na
ñu ne ko yow sa sëriñ lii la wax lii la yàlla wax kan moo ci wax dëgg nga xam ne loolu sax ku am xikma doo ko def ndax ko bu boobaa bu waxee ne sama sëriñ wax dëgg daal di wax yàlla safaan bi yow yaa cautionné loolu. nit ku ñëw saaga yàlla moom muy dafaada ka saaga yàlla yow nga ñëw profito ci dafaada bu muy dafaada saaga yàlla nga yóbbu ko ci yor ka saaga yàlla nga bàyyi ko. voilà muy déglu leen lu ñu toppee mbokk bu jigéen bi lan lañ ko toppee déglu leen lii ñuy ngawti naan dafa saaga ay sëriñ ak nangam déglu leen ban wax la tontu ba ñu koy diaboliser tey. dafa am loo wax mooy da nga ne Baye Niass mooy yàlla. waaw yàlla suñu borom daf ñu xamal ne benn moom kenn la qul huwa allahu ahad kon léegi yàlla moo wax dëgg wala Baye Niass moo wax dëgg Baye Niass mooy yàlla wala yàlla moom mooy yàlla ñoom ñaar wax yu uute la Baye dafa ne mooy yàlla am xaq Baye Niass léegi yàlla waxul dëgg. déedéet yàlla waxul dëgg day fen. la xawla wala xoota illa billah ay wàcce leen fii subhanallah yow yaay baam. non yow kii imbécile la waaye wàcce leen kii fii waaye. xaaral bala nga koy wàcce. waaye dégg nga kii lu mu wax. voilà ki ne wàcceel kii imbécile la kooku mooy ndey léegi lu tax teguñu vidéo bi mu ngi ci yoon vidéo boobu ñoom la ci yóbbu moo tax teguñu lii moo tax mu tontu ko la mu wax mu tontu ko ci sëriñam moom. yaakaar naa ñaari vidéo yi seetaan ngeen ko séquence yi bokkuñ fii xale bu jigéen la doon waxal xale bu jigéen bi wax ju ñaaw ji suñ borom te lépp ñoom ñoo ko yóbbee parce que ñoo ne ko ndax yàlla moo wax dëgg wala sa sëriñ moo wax dëgg moom mu ne sama sëriñ moo wax dëgg ñu ne ko kon yàlla waxut dëgg ngeen baal ma ci kàddu gi moom mu ne waaw ngeen baal ma seetaan ngeen ko jarul ma ci commentaire mais xoola fen yi ci alphabet di def di wax ne looloo tax xale bu jigéen bii di Ndeye Diom ñu tëj ko kaso tey looloo tax mu saaga sëriñ te kooku naturellement da ko doon def ndax gis ngeen fi mu ko doon defee xale bu góor la doon waxal léegi alpha ba manipulation yii muy def lan la ci jublu kàcc yi xale yu ndaw yi nekk ci réew mi moom ma nga Italie ñemewut a ñëw soutenir ndaw si comme que nee na li muy def jihaad la ndax wala woote ci yoonu yàlla la jaral na ko bakkanam ndax yiw la ci am lan moo tax jógewut Italie ñëw li muy wax loo xale yi bañ tëj ko moom mu nangoo dugg kaso ngir loolu comme que nee na yónneent yeeg saxaaba yi dañ leen daan teg ay mettit yooyu lan moo tax ñemewut a ñëw engagé ko li muy wax du dëgg gëmu ko bu doon xam-xam kese suñ digganteeg ñoom jeex na parce que borom xam-xam yaa ngi ci live yi mu leen di gis ñuy leeral ñoom seen kàcc yi ak seen pas-pas yu bon yi ñemewut a génn live am dajeeg ñoom leeral sunna si muy wooyee sunna bët bu seet ñu défier ko ne ko ñëwal débat nga génn sa panel ñu génn suñ panel ñu ñëw débat ñemewu ko xalaatut a génn panel am mukk beneen bi panelam ku fa ñëw di borom xam-xam duñ la may nga wax ñii la ñuy yéegal ñii di wax naka sudu noonu nga xam ne jànguñ bu ko defee ñu wax ay musiba ñu enregistré ko di ko dugal ay YouTube comme que ñoom ci yooyu la ñuy dox te lii seeni kilifa ñoom yëg nañ ko ku mel ni Omar Sall xayawaan boobu parce que moom moo leen wax dem leen daxwa ji bàyyi ay doomam bàyyi ay soxnaam jàpp xale yi di leen sacrifier ñuy wax ay musiba di ko tuddee daxwa te du lenn lu dul ak yaradiku te réew mi Sénégal war nañ cee wax ñu mel ni ay Omar Sall yooyu ak ay docteur Lo nga xam ne ñoom ñooy dugal pas-pas yu bon yi ci xale yi nga xam ne bu ñu amoon doole fitna la ñuy indi ak violence gis ngeen li xew ci yeneen réew yi ay Mali ak ay Nigéria kon maa ngi alerte képp koy kilifa diine ñii ay kàcckat lañ ay manipulateur lañ dañuy jël xale yi naan leen yéenay dund alxuraan ak sunna te xamuñ sax buñ ni ñuy sangoo farata bët bu seen ñu yéegal leen suñ live yi di leen laaj lan mooy faratay julli xamuñ ko kon kooku nan lay daxwaa lu muy daxwa ak ku muy daxwa ak bu la wooyee ba nga ñëw lu mu lay wax koo xam ne nii sa faatiha baaxut kon yaakaar naa leer na manipulation benn dootu jàll incha allah te lépp lu ngeen kàcc dinañ ñëw leeral ko bu soobee yàlla di wax ñëpp na kon situation bi nii la demee ngeen xamee ko noonu ñoom dañuy saaga ay kilifa diine te dafa am kuréel yoo xam ne nii nag dañoo jug jël seeni matuwaay dootuñ bàyyi kenn muy saaga suñuy kilifa parce que réewum Sénégal mii dafa garantir les libertés de culte et de religion comme neex nga jaamu loola neex la dal sa xel te kenn warulaa bu ndoxataal ci loolu ñoom nañ dund liñ jàpp ne alxuraan ak sunna la te du dara ginnaaw bu leen ko nit ñi bàyyee ñoom nañ bàyyee nit ñi li ñuy dund te ñun looloo leen doy ci lañ bëgg a jaamoo yàlla daje ceeg seen borom kon maa ngi koy daaneelee foofu jërëjëfe borom Touba.